député yi ci foqati bi nga xamante ni daanaka da ngeen bëgg a déstabiliser pouvoir u Diomaye et que li ngeen bëgg a def forfaiture la te alors que tey farata gi mooy ñu jublu ci li nga xamante ni moom mooy saafara jafe-jafe askan bi noo gisee tey sorti coalition Diomaye président. waaw mais terrible et déplorable. je pense que doyen Ablaye wax na ko sànq. il ne jàppale wuñu le président de la république. dimbali wuñu le président de la république. parce que mënoo taxaw ne assemblée nationale dañoo bëgg a foqati ay prérogatives président de la république te yow mënoo citer benn article buy waree ne ñii kat dañoo bëgg a foqati ay prérogatives président de la république. mën naa la limal un peu ci tënk rek li nga xamante ne nii jàpp naa ni mënu la ñàkk sénégalais xam ko askan wi xam ko li ñu tun doon reproché léegi tey bu ñu waxee sànq maa ngi koy wax ci lu jëm ci xeex lépp lu jëm ci wàllu homosexualité article 17 le mariage est l'union entre l'homme et la femme parce que leerul woon trop ci suñu constitution malgré que voté nañu loi bi nga xam ne moom mooy durcir waaw parce que mariage homme femme waaw parce que commencé na di susciter benn waaw parce que lan moo xew waaw mais parce que dañu dëggal suñuy aada ak cosaan parce que c'était évasif leerul woon ni ñuy bindee mariage ñu leeral ko ni mariage d'abord warul nekk quelque chose de forcé waaye aussi dafa war a nekk diggante góor ak jigéen parce que c'est pour parer oui ça fait partie également oui naka la ñu définir mariage wala boog li ngeen nar ci révision constitution bi naka ngeen nar leeral ci révision constitution bi wala boog réforme constitution bi dañ ci leeral que ni mariage dafa war a nekk diggante góor ak jigéen mu leer nañ parce que li ñuy bañ mooy ëllëg suba ñaari góor bëgg a sëy wala ñaari jigéen bëgg a sëy loolu la ñu bëgg dëggal ko ci suñu constitution mu méngoo ak loi bi nga xamante ne nii voté nañ ko récemment mu jëm ci wàllu mariage mooy diggante góor ak jigéen yu waxtaan ba juboo ak seeni parents comme ni ñu xamee mariage rek en réalité waaye nag ñu leeral que ni góor ak jigéen la voilà beneen bi également par rapport ak la transparence ak la gestion de nos ressources naturelles loolu yaakaar naa ne kenn sénégalais bu nekk bëgg na suñuy ressources naturelles mais ñu ñoŋal ko ba sénégalais bu nekk mën cee gis boppam par rapport ak l'article 51 le gouvernement informe l'Assemblée nationale sur la signature de toutes les conventions investissement concernant les ressources naturelles waaw ñii di ay député toogal fa askan wi est-ce que jaaduwul tey président de la république di leen informer ci lépp loo xam ne war na ko jël ci seen tour pour que signer ay convention ci lu jëm ci wàllu ressources naturelles jàpp naa ni loolu bokkul ak lenn li nga xamante ne ni moom mooy nangu ay prérogatives président de la république waaye dafay dëggal li nga xamante ne ni moom mooy la bonne gouvernance beneen bi nga xamante ne ni jàpp naa ne aussi lu am solo la durant la période comprise entre la tenue des élections et la prise de fonction du président élu le président en exercice ne peut faire qu'expédier les affaires courantes xam nga gis nañ fi bi Macky Sall bi ñu demee élection 2024 diggante bi élection yi jeexee ak le temps que président Bassirou Diomaye Faye jël prise de fonction mais l'ancien président de la République dafa doon signer ay convention au nom du peuple sénégalais di engager sa signature te boobu askanu Sénégal falatuñ ko ñu ne nag cette fois-ci nañ ko encadrer dugal ko ci constitution bi ba nga xam ne képp koo xam ne président sortant nga dem nga élection xëj na reconduiruñ la mais diggante bi élection bi di amee élection yi ñu génnee résultats yi ba ngay def passation de service la nga war a gérer mooy les affaires courantes mais waratoo jël benn décret wala boo ngay signer benn convention au nom du peuple sénégalais beneen bi le président de la République ne peut pas être chef de parti ni chef de coalition de parti politique Abdoulaye Mbaye ñëw na ci daanaka depuis 20 ans waxtaan yi fi mës a am yëpp muy dialogue bu mu munti doon même société civile bii lii yàgg na koo xeex président de la République dafa war a nekk au-dessus des mêlées et d'ailleurs l'actuel président de la République bi ñu ko falee ba pare ban acte la njëkk a posé boo xam ne marqué na Sénégalais yi mooy je démissionne de mon poste de secrétaire général du parti Pastef donte les textes du parti obligé wu ko woon pour que mu retiré wu pour que mu démissionné wu parce que ñun suñu texte parti li mu wax mooy boo nekkee président de la République waaw léegi tey jàpp naa ni loolu warul a nekk problème te amul lenn loo xam ne dina ko wàññi ci ay prérogatives président de la République waaye lu ñu bëgg muy président de la République bu ñu munti fal Sénégal ak koo munti doon ak noo munti tudd nga yem ci taxaw ci soxlay askanu Sénégal bañ a nekk ci politique politicienne
parce que lu ëpp wala boog lu bëri ci ay jafe-jafe Sénégal gis nañ ne président yi dañuy nekk ci ay politique politicienne fàtte li nga xamante ne nii moom mooy jafe-jafe askanu Sénégal. Donc jàpp naa ni li nga xamante ne nii proposition yi nga xam ne le groupe parlementaire de Pastef les Patriotes def na ko par rapport à cette réforme là man li ma gëm te sénégalais yi yëpp gëm nañu li ñu jàpp mooy lii lu gën ci askanu Sénégal la. Maintenant nag mënuñoo bañ des hommes politiques yoo xam ne jaar nañ fi def fu fukki at ak ñaar yàq réew mi dem sax ba def des propositions de loi yoo xamante ne nii c'était indécent et indigne parce que barki des mondial la fi waa APR groupe parlementaire APR dugal proposition de loi pour modifier wala boog pour tuxal li nga xamante ni moom mooy l'élection présidentielle yokkal de manière illégale l'ancien président de la République. Pourtant Assemblée nationale lañ ko bëggoon a jàllale conseil constitutionnel moom moo leen freiné mais ñun dañu ñëw teg loo xamante ne nii méngoo na ak bëgg-bëggu askan wi ca lañ doon waxtaan depuis ñaar fukki at. Et d'ailleurs je remercie les 140 et quelques éminents peut-être ni ñu ko mën a waxee cadres intellectuels yu génn wax li nga xamante ne nii moom mooy seen xalaat par rapport ak la révision de cette constitution. Et jàpp naa ni suba yaa Moussa dara du xew sénégalais yi dinañu xëy ci jàmm ak salaam député yi xëy dem assemblée nationale la ñu war a défendre ñu défendre ko amendement yi nga xamante ne nii posé nañ ko wala déposé nañ ko en commission ñu déposé waat ko en séance plénière askanu Sénégal xam lan moo nekk ci biir révision bi xam ne aussi lii li ñuy def nii defaluñ ko pour benn homme defaluñ ko pour parti politique mais dañ koy def pour askanu Sénégal mais surtout conformément à nos engagements et foofu dama ci bëgg a taxaw tuuti yaa Moussa xam nga Sénégal promesse électorale dañ ko jël comme benn torchon en réalité c'est-à-dire mën nga yow dem wër Sénégal dig askanu Sénégal su ngeen ma falee dinaa def lii mais ñu fal la nga bëgg cee génn comme nu mu la neexee te dara du la ci fekk et je pense que le peuple sénégalais doit prendre ses responsabilités par rapport à ça mënuñu laa bàyyi 21 jours nga wër fu ne def programme parce que lii tey ñii tey di def conférence de presse muy la coalition Diomaye Président je rappelle que ñoom ñu ngi woon ca salle bi ñuy présenter le programme de Diomaye Président ñoom ñëpp toogoon tey sur la table là ñu ngi woon ci biir salle bi pourtant disposition yi nga xamante ni jël nañ ko pour réviser la constitution disposition yooyu mi ngi ci coalition Diomaye Président par rapport ak le président de la République mënul la nekk chef de parti donc jàpp naa ni ñun li ñu tax a jóg en tout cas en tant que député en tant que membre du groupe parlementaire de Pastef les Patriotes c'est poser des actes concrètement ak ni nga xamante ne nii noonu la ko yoon waxee waaye aussi par rapport à nos engagements politiques mais surtout bañatee toog di xaar parce que ñiy taxaw naan nañu dialoguer nañu waxtaan 20 ans Sénégal ñu ngi dialoguer li fi des fi mu nekk nii on ne reproche absolument rien du tout na gérer moom li nga xamante ne nii moom mooy l'exécutif législatif bi gérer li nga xamante ne nii moom mooy ses prérogatives et que chacun puisse véritablement li ñu ko dénk mu doxal ko ba mu mat sëkk problème du am crise mënu fee am parce que barki démb mondial la ñu voté 4 projets de loi actuellement il y a 6 projets de loi sur la table du président de l'Assemblée certainement il va convoquer le bureau la conférence des présidents et dem certainement ci séance extraordinaire donc jàpp naa ni crise mënu fi am ñiy waxu crise bi seen bopp la nekk peut-être dañoo am crise par rapport ak lañ daan am te amatuñ ko j'ai écouté Babacar Ba j'ai compris que réellement Babacar Ba il parle pour lui-même parce que en réalité il n'a cité aucun article et puis en tant qu'un juriste ce qui est grave yow nga ne tuyee ngay wootee sa bopp forum du justiciable di wax ci waxu justice di wax ci waxu réforme mais waxoo ci lenn lu dul nañ ko génnee nañ jiital dialogue nañ waxtaan ba kañ mënoo citer benn article boo xamante ne ni méngoowul ak bëgg-bëgg askanu Sénégal donc moom son problème et sa crise c'est effectivement il était à l'OFNAC il n'est plus à l'OFNAC parce que jàpp na ni Pastef moo tax privilège mu daan am amatu ko c'est aussi simple que ça. balaa may jàll ci Abbas am beneen polémique boo xam ne ci sortie coalition Diomaye bi ku mel ni docteur Abdourahmane Diouf di ministre yëkkati na ko fa ba tax na ku mel ni Fadilou Keita di sa camarade de parti Fadilou nee na en Abdourahmane Diouf le Sénégal tient son Charles Ponzi ce monsieur porte désormais le manteau de plus grand menteur de la sphère politique sénégalaise en affirmant que le président Ousmane Sonko a cherché à reporter les élections présidentielles de 2024. man bi ma ko déggee par les balles perdues du 8 novembre 2025 quelques tendons trop aigus et 2 graves pour agiter un micro sinon rien pas même un cabri pour la suivre triste fin de politique débat bi mooy ma bëgg la ci interpeller fi mu naan Ousmane Sonko a cherché à reporter les élections présidentielles de 2024 mi ngi commencé. yaa Moussa xam nga sénégalais yi
dofu ñu jën a jàpp leen. L'histoire est récente et ça nous a trouvé ici jarul ñu koy nettaliwaat Ousmane Sonko dañ ko empêché illégalement pour mu participer à des élections mu teg ay stratégie am taxaw amul lu ñu deful pour reporter la ko élection yi pour que moom mu mën a bokk mu lànk. Moi je suis membre du bureau politique amul lu nit ñi deful ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon à l'époque au pouvoir amul lu ñu deful pour que Ousmane Sonko nangu ñu reporter élection yi mu lànk ne du ko reporter parce que bu ko reporter gëmul yàlla moo dogaloon ni du bokk ci élection 2024 yi daf koy santé suñu borom et il va désigner un candidat mais la vidéo ça a été viral vidéo bu mu génn dine man président Bassirou Diomaye Faye laa désigné comme candidat de Pastef yow gisoo ko kan moo ko gisul ci Sénégalais yi man jàpp naa ni Abdourahmane Diouf li ko dese fi mu nekk nii ci tuuti dignité man dama yërëm njabootam parce que dafa am loo xam ne mag moomu ko yow mënuñu laa dégg démb nga wax Sénégal yëpp fekkee histoire ni yëf yi demee tey nga bëgg a taxaw bëgg a falsifier l'histoire jàpp ne loolu dina jàll je pense que loolu au-delà peut-être des mensonges qu'il a eu à faire devant tout le peuple sénégalais mais je pense que c'est indigne d'un pur sénégalais bu fekkente ne nii yow li ngay woote mi ngi ci yow et je pense que loolu sénégalais yi dinañ ko àttal seen bopp parce que fii la leen fekk. Alors doyen Abbas Sow, la sortie de la coalition Diomaye Président